Yeesu taxaw na ci kanam pilaat boroom réew ma ci suba teel sarxakat yu mag yi gise ñoom ak njiit yi ak xutbakat yi ak kuréelu àttekat yi yépp ñu yeew nag yeesu daldi ko yóbbu jébbal ko pilaat noonu pilaat laaj ko ndax yaa di buuru yawut yi yeesu ne ko wax nga ko te sarxalkat yu mag yi di ko jiiñ lu bare kon nag pilaat laajaat ko déggal lépp li ñu lay jiiñ xanaa amoo ci tontu waaye ba tey yeesu waxul dara ba tax pilaat waaru màggal gu nekk nag pilaat daana may mbooloo mi ñu tànn kenn ci ñu tojoon mu bàyyil leen ko fekk boobu amoon na ku ñu tëj tudd barabaas ku bokk ci ña bëggoon a tas réew mi boole ci rey nit noonu mbooloo mi ñëw laaj pilaat mu defal ne lu mu daan def pilaat nag xam ne kii ñaan rekk a taxoon sarxalkat yu mag yi jébbal ko yeesu kon mu ne mbooloo mi xanaa ma bàyyi leen buur yawut yi waaye sarxalkat yu mag yi xiir mbooloo mi ñu laaj pilaat mu bàyyi leen barabaas kon pilaat ne leen lan laay def nag ak ki ngeen di wooye buuru yawut yi ñu daldi yuuxuwaat naan daaj ko ci bant ba mu dee pilaat ne leen lu tax gantooñ la def daaj ko ci pilaat mi wuta neex mbooloo mi bàyyil leen ba mu dóorlu yeesu ay yar jébbal ko ngir ñu daaj ko ci bant xarekat yi ñaawal nañu yeesu bi loolu amee ñu dugal yeesu ci biir kër boroom réew ma mooy bërëb bu ñuy wax pretorium ñu daldi woo mbooloom xarekat yépp noonu ñu solal ko mbubb mu xonk cur ràbb kalak dëgg teg ko ci boppam ñu daldi ko wax bu kawe nuyu nañu la yow buuru yawut yi ñu di ko dóor ci bopp ak bant di ko tifli daldi sukk màggal ko bi ñu ko ñaawalee noonu ba noppi ñu summi mbubb mu xonk mi solaatal ko ay yéreem yóbbu ko ngir daaj ko ci bant rey nañu yeesu ci kaw bant ba amoon na nag nit ku dëkk Sireen tudd Simon di baayu Alexandar ak Rufus fekk boobu mu romb fa jóge ca wet ga féete ak tool ya ñu gaa ko ngir mu gàddu bant bi noonu ñu yóbbu yeesu ca bërëb bu ñuy wax Golgota liy tekki bërëbu kàngu bopp ñu bëgg ko jox biiñ bu ñu boole ak naan gu ñuy tudd miir waaye nanguwu ko foofa ñu daaj yeesu ci bant daldi seddoo ay yéreem tegoo ko ay bant ba xam ku nekk looy am booba fekk yoor yoor di jot mbind mi xamle lu tax ñu rey ko nee na kii mooy buuru yawut yi booba it ñu dajale ak moom ñaari taskati réew mi kenn ci ndeyjooram ki ci des ca càmmoñam ña fa doon romb di ko xas di wecc seen bopp ndax sib ko naan waaw kay yow mi bëgg a toj kër yàlla gi tabaxaat ko ci 3 fan wàccal ci bant bi te musal sa bopp noonu it sarxalkat yu mag yi ak xutbakat yi di ko ñaawal ci seen biir naan kii musal na ñeneen waaye mënula musal boppam almasi bi di buuru Israël na wàcc léegi ci bant bi ñu gis ko te gëm ñi ñu dajale ak moom it di ko xarab yeesu saay na li tàmbalee digg bëccëg ba ci tisbaar réew mépp lëndëm ci tisbaar nag yeesu woote kàddu gu dëgër naan elowi elowi lema sabaktani li tekki sama yàlla lu tax nga dëdduma ñenn ci ña fa taxaw nag bi ñu ko déggee ñu ne mu ngi woo yonent yàlla Ilias noonu kenn daw jël ab sagar capp ko ci bineegar bi mu teg ko ci bant jox ko mu muccu mu ne bàyyi leen ñu seet ba xam Ilias dina ñëw wàcce ko noonu yeesu woote waat ak kàddu gu dëgër delloo ruwam yàlla bi mu ko defee rido bërëb bu sell ba ca kër yàlla ga xar ñaar li dale ci kaw ba ci suuf njiitu xare nag bi taxawoon ci kanam yeesu bi mu gisee ni yeesu deyee mu ne ci dëgg nit kii doomu yàlla la amoon na fa nag ay jigéen ñu leen daan di xool xàmmi nañu ci maryaama mi dëkk magdala maryaama yaayu sak mu ndaw ak yusufa ak salome
bi Yeesu nekkee Galile jigéen ñooñu ñoo ko doon topp di ko toppatoo amoon na fa it yeneen jigéen yu bare yu àndoon ak moom ba ñëw Yerusalem. rob nañu Yeesu. booba nag bésu waajal la woon maanaam bés bu jiitu bésub noflaay bi ca ngoon sa nag Yusufa mi dëkk Arimate takk aw fitam dem Pilaat laaj ko neewu Yeesu. Yusufa moomu nag ku siiw la woon ci kuréelu àttekat yi te doon séentu moom itam nguuru yàlla. bi Pilaat dégg ne Yeesu faatu na xaat mu waaru mu woolu nag njiit li laaj ko ndax yàgg na faatu. bi ko njiit li dëggalee Pilaat jox néew bi Yusufa. noonu Yusufa jënd càngaay wàccee néew bi laxas ko ci dugal ko ci bàmmeel bu ñuy yet ci xeer. bi mu ko defee mu bërëng aw doj ubbee ko buntu bàmmeel bi. Maryaama Magdala nag ak Maryaama yaay Yusufa xool fu ñu ko denc.